pare ngeen pour Kumba Gawlo ci kaw Kolda, est-ce que ça va? Je veux voir. Mbëggeel la nuy jooy la. Mbëggeel la ka neexee. Est-ce que bëggante ngeen fii Kolda? Mbëggeel la ka wóore. Man de bëgg naa leen man mii de tànn naa leen moo di fexe xeex li ñu naan migration irrégulière maanaam tukki boo xamante ni nii jaarul yoon te tukki boobu vous jeunesse de Kolda xam ngeen ni bëri na lool Afrique bëri na lool Sénégal mais rawatina fii ci Kolda te loolu nag dafa nekk loo xamante ni nii dama bëgg ñu waxtaan ci ndax lu ma jaaxal la ndax yéen seen dëkk bi dafa naat seen dëkk bi dafa riche seen dëkk bi man nee naa sama gaay yi ñi dëkk fii dama leen a ñee ndax seen dëkk bi teraanga rek la kon ma bëgg vous les jeunes de Kolda ngeen xam ne c'est à vous de rester développer cette région c'est à vous d'y croire c'est à vous de vous battre c'est à vous de travailler dur pour y arriver nit ki mën ngaa judd cib dëkk yaroo cib dëkk màggee cib dëkk tekki ci dëkk ba bokk ci ñu baax ña ñuy joxañ ca jëkk ba pour dëkk ba mën a naat. Est-ce que vous y croyez? Alors il faut y croire. Si vous y croyez, levez les mains en l'air. Dites-moi oui, on le croit. Oui, on y croit. Oui, on y croit. Nous allons tous nous mobiliser et nous battre pour le développement de Kolda. Albourengo dozo. Je veux voir les mains en l'air. Brampenda baya manga gonole lat ko du ñeme njote bakar ko du bige Aida Pendarama Fatumata Aida Pendarama Fatumata Salihu Alihu Falilu Aida Pendarama Fatumata Salihu Alihu Falilu Les mains en l'air Tambacounda. Si vous vous aimez, si vous êtes d'accord avec moi qu'il faut bannir à jamais l'immigration irrégulière de Tambacounda, les mains en l'air. Si jeunesse de Tambacounda d'accord ngeen liggéey dëkk bi defar dëkk bi toog ci dëkk bi loxo yi ci kaw. Si vous êtes d'accord avec moi qu'il faut que nous tous on soit debout pour lutter contre l'immigration clandestine, je veux vous entendre fort.
ci kaw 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 à vous. Adina neex dina yëngu seen gaw la woote naa tey mu neex tey mu yëngu seen gaw la woote. dina neex dina yëngu gaw la woote naa dina neex dina yëngu jàmbaar yegsi naa. dina neex dina yëngu na ñëpp yëngandoo tey mu neex tey mu yëngu seen gaw la yëngu. dina neex dina yëngu gaw la woote naa dina neex dina yëngu jàmbaar yegsi naa. dina neex dina yëngu yéen a ma bëgg daal bëgg nag yëgoo ko yéen a ma. aj leen dàll yi. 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 est suuf ba suuf bëgguma nag jàll bu camembert ana ñi fi camembert ana ñi fi camembert ey aj leen dàll yi. aj leen dàll yi. aj leen dàll yi. ay fecc bu bees a gi ay ñu bëgg yësul la ilaha illallah yow taxsirib boo bëggee laa di fa ñëwul taxsirib a dikkal wuyaay gugu eh gu may andil guura tey ma may la ko gu may andil guura tey ma may la ko gu may andil guura laa di fa gu fëgg ñaata ngeen may waaji ñaata point ngeen ko may. ana ñi ànd ak kii ana ñi ànd ak kii mu wàcc mu wàcc mu taxaw mu taxaw mu wàcc mu taxaw kon tax jirib waaji tax jirib boo bëggee ku la nappal ñëwal nga tax jirib duggal wu yaay ey ku may andil guura tey ma may la ko yow andil guura tey ma may la ko yow andil guura tey ma may la ko tey ma may la ko laa di fa ku fëgg yegsi merci Jaco gars yi may leen DJ Jaco de la radio FM 87.9 à Dakar loxo bu baax le meilleur de toute sa génération. Il nous a suivis partout, il nous a soutenus, il était à nos côtés. Un grand travailleur. Et merci à toute l'équipe de la FM qui nous a suivis partout, les journalistes, les techniciens. Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Merci encore. maa ngi leen di gërëm di leen sant. Merci beaucoup.